mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéene ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile di les échos du moment muy émission bu ñuy amal alxames bu jot ci waxtu bile nar ci waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum actualité nationale waaye aussi ci actualité internationale ba tax tey duñ ci wet benn yoon on a le plaisir de recevoir ici sur le plateau koo xamante ne mën nañu wax ne elle est incontournable dans la vie politique si je peux dire à Ouakam de Ouakam mais aussi mu doon koo xamante ne ci parti Rewmi bu monsieur le président Idrissa Seck la bokk nekk responsable des femmes ba tax na dañ koy bàyyi ak yéen mu nuyoo bu paree ñu door a amal ak moom waxtaan bi yaay booy ñu ngi lay nuyu bu baax a baax maman Aby Niass ajaratu Aby Niass maa ngi lay fay di leen nuyu di nuyu téléspectateurs yëpp bàyyuma kenn di nuyu di sant waa Jama TV nga xam ne ñoom ma fi invité tey macha allah di nuyu ñëpp di wax ne yàlla nañ commencé bismillah rahmaan rahim ok eggale alhamdulilah rabbil alamin te lépp lu ñu fi wax rek mën a jëriñ nit ñi nit ñi mën ci dégg loo xam ne mën nañ ci am njëriñ ok Niass bi nag moo ma neex ci affaire bi xam naa moom yow soppe laa quoi sëriñ la soppe laa quoi dalalax jàmm ci télévision bi yaa ngi ci biir Jama TV ñu war a waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum actualité ci réew mi mais aussi waxtaanee lépp loo xamante ne daal dina soxal li nga xamante ne askan wi la mais ku bëgg a woote rek mën nga woote ci numéro bi di 78 116 82 38 206 209 plus 54 waaw loolu mooy doon numéro vous pouvez faire vos différents types de témoignages à travers cette émission ba tax na dañ on va vite aborder li nga xamante ne maanaam c'est les questionnaires yi ba tax na maman bëgg nañ xam yow depuis ngay politique li ma koy wax à tout moment samay invité ana lan nga gis loo xam ne ça vous a motivé ci parti Rewmi gis nga fi APR gis nga fi PDS gis nga fi Benno Bokk Yaakaar mais lu tax vous faites le choix de parti Rewmi lu tax. waaw choix bi ma def pour parti Rewmi mooy que ne dama am conviction pour dugg ci parti Rewmi conviction laa ci am moo tax ma dugg ci c'est-à-dire le président Idrissa Seck moom laa xool jikkoom jëfinam liggéey bu muy liggéey ci réew mi ak dayoom ma xool ko ba xam ne kii war naa mën a dugg ci parteem ok moo tax ma dugg ci parteem ok dayoom jikkoom si jikko entrepreneuriat jikko diine jikko réalisation jikko politiquement exactement lan jikko diine surtout politique bi aussi ma xool ko ci xam ne xarañ nga ci yàlla am na lu ma ko ci may moo tax ma gis ko xool ko bu baax xam ne kii mën naa dugg ci parteem ok ma ci duggee ba léegi nag maa ngi ci génnul fi ok boo ñuy defaral benn décryptage Idrissa Seck bi nekkoon parti PDS ak Idrissa Seck bi nga xamante ne dafa maanaam sos parti boppam ñaari Idi yooyu ban nga si gis Idi un vrai politicien. Idi c'est un vrai politicien. parce que Idi kuy wax politique da boo waxee te tuddloo Idrissa Seck. tuddloo kenn parce que amul xorom. du am xorom parce que Idi moom mooy xoromu Sénégal. mooy xoromu diaspora mooy xoromu lépp fépp. parce que yàlla moo ko may. yàlla moo ko jagle loolu. politique moom fu ñu ko waxee rek te tuddloo Idrissa Seck moom. xam nga ne politique boobu kii ok Idi bi nekkoon PDS bi xëy rek ber daara muy Rewmi ban nga si gën a sentir Idrissa Seck. mais bi mu beree daara. ah bon waaw bi mu beree daaram. weetu ci. non weetu ci. weetu ci. bi mu beree daaram lañ ko ci gën a gis. ok parce que Idi démb ak bi Idi tey du benn. parce que dafa gën a am passif gën a taxaw. ok pour réew mi gën a avancé. malgré âge bi. ñu di ko ci mais âge bi du ci dara. ah bon parce que Ablaye Wade dama ko magoon foofu bi muy laata jël réew mi. booba âgé na. ok donc loolu du ci dara. ok naka ngay jàngatee tey Idrissa Seck on pouvait dire que maanaam dafa mos a am jaar-jaar ci politique loo xamante ne ça pourrait ternir li nga xamante ne mooy image am comme ñu koy jiir ay détournement mais malgré loolu yëpp après dafa relever waat politiquement loolu courage boobu noo koy jàngatee. waaw courage bi li ko indi mooy. xam nga bu ñu la jiiñee dara. te fekk laalewloo ci. ñu dem ba setal la. mais da nga war a gën a amaat courage. gën a mën a taxawalaat sa bopp. gën a mën a taxawalaat sa parti. loolu nag la ñu àndee ak moom. dëggu bi fulla bi fayda bi.
ah. moo tax ñu ànd ak moom ba heure bi ok loolu lañ gis ci moom. ok léegi comment se fait-il souvent les gens parce que mos naa dégg benn. c'est un homme d'état. ah bon c'est un vrai homme d'état quoi. ah bon. ah oui. ah loolu de xam naa ne moom yaa ngi jox idée ay points mais nag dinaa si xam dara bu ñu demee ba si biir dañoo gis moom dafay incarner benn maanaam benn intellectualité ci moom est-ce que si parti bi souvent dañuy wax parti bu ne am na plan A ou plan B est-ce que souvent vous voyez des hommes nga am yaqin ne diw mi il pourrait être un plan B à côté de Idrissa Seck en matière maanaam d'incarnation. c'est-à-dire pour. maanaam incarnation politiquement tey bu ñu la waxoon ne Idi a cédé le milieu politique est-ce que di nga gis ne. plan B ki war a topp ci moom daal waaw exemple. kii topp ci moom xam nga moom mooy décider. mooy seet kan moo fi war a mën a topp kan moo war a mën a topp ci moom. mu décider pour kooku toog fii. ok xam nga Yankhoba Diattara moo fi nekkoon. léegi Yankhoba nekkatu fi. monsieur Ndoye jàpp ma tur bi noonu sax. moom la fi teg. à sa place. ok te lu mu fi teg rek ñun moom la ñuy àndal. maanaam. ku mu fi un teg choix aveugle quoi nga di def. ah fu bu joxoñ rek ngeen dagg. waaw parce que xam nañu fi muy joxoñ moom noonu la. mënul juum ci joxoñ. non non du ci juum parce que Idi borom bopp la nag macha allah. Idi lu muy def lu mu def rek. xam na ko xool na ko bu baax. am na benn américaine bu mos a bind livre daf ko bind mu ne Idrissa Seck will be a president. ndax xam nga dégg nga ba anglais man. mu ne Idrissa Seck tôt ou tard il sera président est-ce que loolu gis nga ko envisage politique sénégalais li mu gis joxe nañ ko ci moom. mais Idi moo naroon nekk président. élection yi la passé. 2019. waaw lu ko xañ lu tax ah nekkul. lu ko xañ. xëy na yàlla moo ko joxul. nekkul manque d'abnégation ou manque. Non. maanaam le fait de gagner le terrain et consort. non non du loolu parce que Idi kañ gagné woon na terrain bu baax bu ko gisoon sax 2019 xam ne Idi rek moom moo fi taxaw moo fi nekk. waaw mais yàlla nag moom mooy dogal xam nga moom comme ni ñu koy waxee rek. yàlla mooy dogal. ok bu lépp sottee ba pare tamit yàlla rek moo fa nekk. ok yàlla rek mooy dogal. ok mu am solo bu baax ki ñu fi dalal moom mooy maman Adjaratou Aby Niass waaw mu doon koo xamante ne moom la ñu seqal waxtaan bi jëm ci wàllum politique waxtaanee wàllum actualité parti bi mu bokk nag tax na mënuñu ñàkk a wax maanaam li jëm ci alentour politiquement maanaam si Idrissa Seck et maanaam li nga xamante ne moom mooy daal jaar-jaaram ci wàllum politique ak lan moo tax mu intéressé wu maanaam ba ñëw dugg ci li nga xamante ne moom mooy ci parti bu réew mi waaw di nuyu tamit au passage monsieur Pierre Mbeng bi nga xamante ne ñoom nag xam naa am nañ coordinateur ou pas fii nii ci Wakaam mais man mooy sama coordinateur parce que. am nañ coordinateur bien sûr. waaw daf moom day jàpp si invité yi souvent bu ma soxlee ci parti réew mi quelque part et consort quoi vraiment. di kontaan si moom bu baax. Pierre maa ngi koy nuyu. ok Pierre Mbeng waaw ak Adama aussi laaj. ak Adama. waaw léegi dañuy dugg ci benn aspect bu am importance fii nii kan mooy ki nga xamante ne moom moo représenté maanaam politiquement je ne dis pas coordonnateur politiquement parti réew mi boo xamante ne tey bu ñu jógoon tey di dem ci ay jongante maanaam kooku la ñuy jël espoir bi def ko. ci fi avocat Wakaam yi. Djibril Ndoye Thié. mu fa ba tey. mu ngi fa ba tey bien sûr. ah bon waaw est-ce que maanaam. suñu coordinateur. les premières motivations yi waraloon loolu tey li nekkoon ci moom politiquement ba le président Idrissa Seck jox ko loolu noonu est-ce que gis ngeen ne ba tey la woon ma nga fa woon ba tey. la woon mi ngi fi woon. ah bon ba tey mi ngi fi. ok parce que ñun moom la ñu topp. ok waaw ñun moom la ñu topp Djibril Ndoye Thié. ok vraiment bi mu nekkee réew mi ba léegi génn fa. ok réew mi Wakaam est-ce que yaa ngi koy sentir am na présence exactement. si am na présence parce que ñun lu ñu war a def ci réew mi ñu ngi koy def. te au niveau du département de Dakar. ñun dañ fay dem di fa liggéey ñu ngi gisee. di dekkal kii daal réew mi daal di fa gën a saxal réew mi. ok parce que réew mi ñoom ñun mosuñu ci toog. ok ñu ngi koy def. ok mu am solo ñu nekkoon ci ay élections mais nga gis ne élections yi réew mi taxuloon maanaam génnu ci woon mun nañu wax parce que les élections locales yi loolu ban njàngat nga ci am loolu maanaam manque présence su parti réew mi la dans la commune ou pas. xam nga coalition la ñu demee. ban coalition. coalition. di ma bette nii. ok dinañ ci ñëw ok mais ban jàngat nga ci am. maanaam di fee tey gis nañ Pastef maanaam donte nag taxul ñu jël raw gàddu gi mais persévérer nañ.
du gis APR tamit nu mu si génnee. loolu ban jàng nga si am. pour waa Bennoo. waa Bennoo gis nañ ne maanaam Abdou Aziz Gueye. waaw maanaam génn na si ak bannière bi mu demee woon malgré dafa dem finalement mu transhumé loolu ban njàng nga ci am yéen maanaam da ngeen tegul woon projet bu palpable wala. en matière dañoo gis ne comme parti bi nga baal ma dafa xaw a archaïque ou pas. non archaïque suñu parti moom. mu ngi dëgër ba léegi. yaa ngi sentir réew mi bu baax a baax comme yeneen parti yi nii quoi. ah mais ñu ngi koy sentir kañ comme yeneen parti yi. bien sûr ñu ngi koy sentir mais nag xam nga li ñuy wax rek. mooy que ne yàlla moom mooy dogal. mais Djibril Ndoye Diène ñëpp dañu foogoon ne moom mooy gagné. ren. bi passé waaw bi passé les locales quoi. local mais dañoo gis moom en matière de mobilisation. mu bëri woon maanaam mbooloo. bëri mbooloo maanaam tey mu jaar télé américain ñëw croisement ñëw Télénar ñëw Case Tout Petit ça ébahi le public quoi maanaam ça fait vibrer. mais ñu gis après score bi demeewul noonu maanaam loolu maanaam financement politique bu jaar rek romb la te amul benn effet ci askan wi la. xam nga nag tamit dama lay wax ne. nit ñi léegi ñoo juste. nit ñi. parce que mën nañu ñëw topp sa gannaaw. ba nga defee ne noonu la. bu ëllëgee ñu dem gisaat la leen daal di fay dem. loolu lu ko waral exemple. lu ko waral parce que ci nit ñi la rek mais Djibril Ndoye Diène lépp lu mu waroon def na ko. ku demoon fii Y bi nga gis ne dañ ñëpp dañu waxoon ne moom mooy gagné. mais ba tey dañu jiital yàlla rek nga xam ne yàlla moom mooy dogal. d'accord est-ce que nit ñi ne wala politiquement léegi xoolatuñu projet mais dañuy xool nit ki liñ la jox pour ñu mën la jàppale est-ce que du loolu aussi. xoolatuñu projet. waaw mais projet boo ko xoolul sa kii du dem. waaw selon sénégalais parce que moom boo gisee mbooloom. c'est que kaay ma wax la léegi gis nga politique léegi. lan la ñuy jiital xaalis. waaw moom laa lay wax. ma ne seetatuñu projet le contenu. waaw mais dañuy xool ce qui est apparent maanaam xaalis bi. financement bi ñuy joxe ok xaalis la ñuy xool léegi. xam nga Sénégal léegi dafa yàqu. kuy politique léegi xaalis lañ lay jox loolu lañ nit ñi tàmm léegi. loolu lan la mën xooluñu ne nit ki sax war na mën a dem sax mais dañ lay jàppale ci kaw xaalis bi nga leen di jox. ok loolu fan la mën a jëmee réew mi comme bu ñu demee ba politique tey on voit jamais le projet. mais loolu du dañ dafay yokk. loolu du fi jógee de. Idi mën na ko solutionné. ah Idi xëy na bu ñëwee moom ah si mais ci nii laa la bëgg a wax ne nii mu mel nii. moom pour dindi ko fi ku mel ni Idrissa Seck xëy na bu ñëwee moom dina ko mën a dindi. parce que Idi vision macha allah. moom dafay politique. pour askan bi mais politiqueul pour boppam. ok xam nga. ok pour jàppale Sénégal la bëgg a def. ok te yaakaar naa nit ñi nag dañoo xamagul Idi. ok mais bis bu ñu mosoon Idrissa Seck. mu nekk le président de tous les Sénégalais. boobaa dinañ xam kan mooy Idi. ah bon ok am nañ ci yaakaar. ok mu am solo Idrissa Seck pour ñu jeexalee côté moom ñëw dugg ci beneen actualité moom dañoo gis maanaam ay années ça peut faire 2 ans ou 1 an et demi Mimi Touré nekkoon CSE ñu jékki-jékki Idrissa ñëw Sénégalais yu bëri am si frustration mu mel ni bu doon ay vues dañuy naan ay vues yu commencé di diminuer wu maanaam nit ñi daal selon le débat public maanaam amatuñu ci moom benn waxuma yéen parti bi mais le Sénégalais lambda amatuñu ci moom benn estime bi loolu bi nga jékki-jékki dégg ko yow ban aperçu nga ci am ak noo ko jàngatee woon. mais li ma ci jàngat. boo xaw a yëkkati kàddu bi dina baax. waaw li ma ci jàngat. mooy que ne xam nga sénégalais yi. ñoom kenn mënu leen teree wax. kenn mënu leen teree def. mais moom ci boppam. moom xam na li mu doon def xam na fi mu jëm ak fi mu jóge ak fi mu jëm. muy le président Idrissa Seck. ok léegi la fee mu jóge foofu Mimi génne mu ñëw c'est pour yow ku siy gagné maanaam Macky moo si gagné le président maanaam l'état d'une manière générale ou moom moo si gagné. mais moom du loo xam ne lu ñuy gagné la sax parce que le président Macky Sall moom moo ko woo. li mu ko woowee pour lan la pour jàppale askan bi. pour ñu defaraat réew mi. te yaakaar naa ne gis na ci loolu nag. ndax ba mu fa nekkee. am na lu bari loo xam ne tamit avancé na. ah bon waaw comme lan exemple. ah mais xoolal rek. xam nga moo la ko xam. non damay laaj non man kay xam ma ko de damay laaj man xam ma dara xam nga boo gisee ma invité pour laaj la pour xam. waaw mais xam nga di. wala bëgg da nga bëgg may laaj di répondre. non répondre moom. ok bu am solo quoi. dama lay wax suñu waaj rek. ok. tolluwaayam ci réew mi waaw gis naa ne vous l'estimez de trop mais j'ai senti aussi que maanaam certains Sénégalais. maanaam am nañ ci moom tuuti écart quoi selon peut-être ñooñu mën na am dañ comprendre politique mais politiquement j'ai senti ça quoi.
xam nga nit ñi duñu mën a bañ loolu. parce que bi muy dem tamit même ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom sax metti woon nañu. parce que xamuñu woon tamit. xam nga su nit ki di dem tawaxu la dara. xamoo fu mu jëm xamoo lu muy defi ji. xam nga daf lay metti. soo sañoon da nga daan rek na toog. mais moom mi dem. président woo ko. xëy na am na lu ñu waxante. bañ déggoo ci kàddu. mu dem. ba mu fay jóge aussi. am na lu ko fa tax a jóge. ba ñëwaat war a mën a téyewaat parti. ok léegi lan la fa jëlee maanaam moom lan la fa jëlee leçon parce que ku liggéey boo ñib si am loo yóbbaale ci biir kër gi. la fee mu demoon CSE lan la fa jëlee bi muy ñib si. lu mu fa jëlee. li mu fa jëlee de lu baax rek la. comme exemple. yow da nga maa bëgg kii non da nga may wax dañuy waxtaan quoi maanaam yow politiquement parlant d'une manière apparente. lan nga gis ne maanaam jëlee na ko parce que nit ku liggéey booy ñib si àndaale yóbbal exemple. waaw àndaale li mu àndaale mooy. maanaam dafa demoon. xool doon jàppale. pour defar réew mi. bi mu toogee ba mu waxtaanee ak moom xam nga loolu man xaw ma ko. xaw ma lu ñu fa waxante. loolu mënu ma ko wax. mais bi mu ñëwee nag dafa waxtaan ak le président. Macky Sall. wan ko ne ko man tam damay delluwaat sama fu ma jógee woon. ok damay demaat sama parti defal ko. ok léegi politiquement parlant nit ñi bi loolu xewee daa am ñoo xam ne ni mu la ko waxee sànq peut-être neexu leen. mais politiquement est-ce que amul lu mu wàññi ci politique ci wàllu popularité ci Idrissa Seck ak wàllu espoir bi nit ñi amoon ci moom est-ce que réellement parlant seetluwoo loolu ci moom waxuma ci seen biir parti mais selon les échos maanaam de la rue quoi. waaw ok. waaw loolu mooy li ma la waxoon sànq rek xam nga loolu mënut a ñàkk. xam nga. boo meree am xam nga soo meree. soo meree am frustration. frustration bi li ko indi mooy bi muy dem tàggu la xamuloo ci la dem mooy li ma waxoon rek moom laay répété waat léegi nii. ok bon loolu da nga ci am frustration boo xamante ne. xëy na di nga mer dem toog. bari na ci nag ñu demoon. mais bari na tamit ñu dellusiwaat. yow ci ñi amoon frustration wala si ñi comprendre woon loo si bokkoon. man mii. amu ci benn frustration. ñi si am frustration loolu leen di wax. lu ma leen di wax. ku nekk ak sa xalaat rek. ku ne sa xalaat fu mu toll rek sa xel fa mu toll rek. ok xam nga lii man du yow. waaw luy keneen du man. loolu de am na. waaw loolu la. waaw loolu moom am na. xam nga ku ne rek fa nga xoolee rek. loolu ngay jëfee rek. te ku nekk li nga tolloo rek ngay def. ok mais itam am na ñoo xam ne ñu bari demoon nañu. mais après. gis nañ ne. suñu président bii kat ba muy dem. waxuñu woon dara waaye lii la ko fa yóbboon lii pour réew mi la du woon pour boppam. ok seen xel dellu siwaat ñu daal di ñëwaat. ok loolu la léegi 2019 ñu gis maanaam il est sorti deuxième au niveau de la présidentielle de 2019. Ousmane Sonko est venu le rejoindre troisième place. léegi est-ce que gis nga ne ni mu nekkoon chef de l'opposition ba tey loolu moom est-ce que mu ngi fa ba tey. chef de l'opposition du dem. moom la ba tey. ba tey moom la. maanaam Idrissa Seck chef de l'opposition Sénégal. waaw parce que ay élection lañ demoon mu nekk fa chef de l'opposition. loolu dañagul tant que jeexul loolu dañagul tant que ay élection ñëw mais de par les chiffres Idrissa Seck était chef de l'opposition mais actuellement est-ce que de par l'espoir. waaw les chiffres yoo ko fa tegoon chiffres yooyu anam. loolu ça date de 2019 de. mais ba tey. maanaam chiffre 2019 yi. mais ba tey. ba tey. waaw nangu naa léegi ci chiffres yi 2019. moo nekkoon paie. léegi nit ñi ci espoir nit ñi est-ce que mooy paie ba léegi. mooy paie ba léegi. bon. mooy paie ba léegi ci biir parti bi. waaw mooy paie ba léegi. maanaam ci biir parti bi wala. ci opposition bi. bon. waaw fooy teg Ousmane Sonko. fu may teg Ousmane Sonko. troisième Ousmane Sonko moo toppoon ci gannaaw moo toppaat ci ginnaaw ba léegi loolu rek la. Ousmane Sonko mooy topp ci ginnaaw quoi. waaw. am na solo ñu ngi siy ñëwaat bu baax seen fidèle téléspectateur de la télévision Jama TV ki ñu fi dalal tey muy Adja Aby Niass mu doon koo xamante ne elle fait partie du parti Rewmi bi nga xamante ne Wakaam la nekk maanaam mu am si tamit une position déterminée muy maanaam responsable des femmes mu am si trop solo bu baax a baax tey boo amoon dernier kàddu maanaam booy wax ci côté parti Rewmi loo xamante ne bëgg nga ñu ngoy ci lan nga gis ne maanaam moom mooy les manquements du parti Rewmi ici au Wakam à Wakam autant pour moi. xanaa manquement yi de mooy que rek. ñu jàppaat. gën a taxawaat. gën a utaat force. parce que ba léegi sax ñu ngi ci.
parce que ñu ngi def ay visite de proximité. di seeti nit ñi di seeti kilifa yi. mais xam nga comme campagne amul. daf koy def rek ndànk ci suuf. d'une manière souterraine quoi. waaw ok am ngeen projet yéen. am nañu comme Rewmi Ouakam mun nañ ne fii seen siège la wala lii mooy seen projet am wala déet. non siège nag amoon nañ siège mais amatuñu siège. lu tax est-ce que yéen a ngi ci wala da ngeen gis ne jaratu ko. c'est-à-dire bi nga xamante ne Djibril Ndoye toxu na këram. foofu mooy suñu siège. maanaam amoon nañ benn local fii nii. mais bi mu demee foofu rek loolu nar a fay kañ te doo fay. ok nga dem fi nga xam ne dootoo fa fayati mais këram mooy suñu kii. mooy suñu siège. ok fa la ñuy waxtaanee fa la ñuy defee yëpp. ok mu am solo. am beneen actualité ñu dugg ci beneen actualité muy que ne yow lan naka nga gisee li nga xamante ne mooy la décision du khalife général des Mourides à travers que ne y aura plus vote à Touba on va déplacer les bureaux de vote loolu en tant que citoyenne bu Sénégal ban appréciation première nga ci am. waaw xam nga man damay wax ne. xalif généraux yi. suñu kilifa lañ. dañ leen war a jox cër. d'abord balaa ma lay tontu ci loolu. te dama gis ne réseaux sociaux yi. joxatuñ leen cër te loolu du jaaduwul. te Sénégal xamuñu loolu. Sénégal xamuñu loolu kilifa diine yi dañ leen mas di jox cër. te cër boobu buñ ko teggee du baax ci xale yi. xalif général bi nag li mu wax. parce que soo yoree njaboot. di wax te duñ la déggal. yow mi nga xamante ne yaa moom sa kër. su la neexee nga ne lii dootu fi amati. da nga gis ne déggaluñ ko. waa xale yi dégguñu. parce que Touba. Touba bu ñu fay manifester loolu mosu fa am. ñu fay manifester di fa taal ay oto di fa taal yu ne. te loolu mosu fa am. loolu xam nga xale yi léegi non man xam nga xale yi gisatuma leen daal. maanaam comprendre too leen. waaw comprendre lu ma leen. ok mais léegi parce que li ñuy def léegi dafa amul woon. li ñuy def léegi amul woon. kilifa diine dañ leen mas di jox respect. respect boobu warmaal leen. warmaal leen jox leen cër mais des fois man temps yële am na benn kii bu ma dëkkul keroog dama doon jooy. parce que cër bi ñu leen joxatul. te loolu du yoon. ok léegi xale nag dafa war a fonk mag de. ah bon waaw xale bu bëggee gudd fan. day fonk mag. waxuma laa suñu xale fii. ok mais loolu xale yi la wala daa am ay mag yu toll si ginnaaw di ruux xale yi est-ce que loolu tamit c'est pas à revoir. loolu kañ ñëpp xam nañ ko. ak ñu nekk ci gannaaw clavier yi. toog sa kanam clavier toog sa gannaaw ak écran di wax lu la neex taal leen. def leen nii def leen nële. comme kan. non mënuma la wax tur. mais am na fi daal. mais am na fi réseaux sociaux yi kañ. ku koy déglu ku ne xam li fi xew. ok léegi maanaam qui est à la responsabilité de tout cela ay xale yuy taal nangam maanaam parce que diine taxul ñuy taal daayira taxul ñuy taal. mais politique la. pour yow kan moo sooke loolu. kii sooke loolu de man xamuma ko. déedéet. yow maanaam ci sa gis-gis politiquement xam nga ne. sama gis-gis daal xam naa ne événement am na. ñuy taal ak a fay. mais man daal da ngay daw sama. du ma ne kenn du ma ne kenn moom moo ko loolu moom. da ngay daw sama question yi daw ma sa question moom. non dama la laaj politiquement parce que maanaam di nga yor du lu tuuti maanaam. c'est-à-dire xam nga li andi loolu rek. mooy procès Sonko bi. Adji Sarr. Ndeye Khady Ndiaye. loolu nag. ñoom xale yi. xamuñu woon commencement bi. bon fin bi. waruñu cee yàq ndax li tax ma ne xamuñu commencement bi. mooy Sonko bi muy dem. tàggul keneen. dem na ñu tuumaal ko. muy dem war a weddi tuuma jooju. tuuma jooju andi ay problème loolu Sonko Adji Sarr ñoom rek ñoo xam te yàlla rek moom moo tax. jarul taal jarul kii. jarul taal jarul def dara. yàlla rek moo mun a àtte. ok te bu ñuy wax aussi dañuy jiital yàlla. yàlla rek moom moo mun a àtte. dëgg la waaw. politiquement lan la mën a def. c'est que xale dañu xamul daal. moo tax ñu leen di sant ñuy def mais. waruñu ko def. ok démocratiquement parlant Sénégal am vote te Touba voté wul exemple loolu lan la war a mën a sooke ci réew mi démocratiquement parlant. lu rëy la nag. ndax Touba moom dafa rëy. on dit que je sais pas 300 000. électorat bi am na solo trop.
bon bu ñu fa voteetul moom dina am lu mu wàññi. exemple lan la mën a wàññi démocratiquement. mais ñi fa yaakaaroon ñu voté leen fa. élection yi jot ñu gañe fa. mais ñoom bu ñu ko fa amatul dina am lu mu wàññi ci ñoom. ok Touba bañ a am vote ci élection présidentielle. nguur gi moo ciy jëriñu wala kujj politique bi ñoo ciy jëriñu. ñëpp a ciy jëriñu rek. nguur gi kan moo si doon mais y aura un perdant forcément. waaw dina am perdant. muy kan. mais maanaam perdant bi mun a goo xam kan la. mais da ngay dégg ñu ne la ku voté wul nguur gi moom sa voix tey Touba yëpp bu voté wul kan mooy moom voix. bon kañ nguur gee moom voix bi. waaw loolu laa bëggoon nga wax. nguur gi kañ moom voix. man loolu laa bëggoon dégg. ngi noonu ndax boo déggee ñu naan ku boycotté. nguur gee koy jariñoo. mooy loolu rek. kon est-ce que il n'est pas à la favori de maanaam de Macky Sall ou de l'État pour foofu ñàkk bañ a am vote est-ce que du seen intérêt. mën nekk seen intérêt de. parce que ña waroon a voté foofu bu ñu voté wul. xëy na doole ji ci moom lay dem. ok li nga wax dafa am solo te kàddu gi bu yëkkati woon moom xam naa. waaw ma ne. ok waaw ma ne. ñoom bu fekkente ne voté wuñu. ma ne doole ji bon moom ci président lay dem. ci nguur gi lay dem mën na ko jural intérêt. waaw mën na ko jural intérêt. léegi naka nga gisee Cheikh Yérim Seck démb ci guddi mu wax TFM mu ne nguur gi Touba bu ñu leen génnee ci ab élection présidentielle en 2024. il est fort probable que ne moom gëmul ne élection en 2024 dina am parce que pour déployer bureau de vote yi defaraat liste électorale bi. waaw foofu xanaa loolu yëpp léegi loolu. est-ce que gis nga ne loolu mun na yàq élection yi am aussi. waaw mën na ci am lu mu ci yàq parce que tamit pour demaat ñi di war a inscriraat ñi di kiiwaat fële loolu yëpp yàq lay doon. loo xam ne lu leen di yàqal lay doon daal. kon gis na décision xaalis bi war nañ ko ñaan pour mu bàyyiwaat. waaw mais mën nañ ko ñaan. mën nañ ko ñaan est-ce que xaalis bi dina wax tamit di bañ a kiiwaat. non du wax ba pare kiiwaat di ñaat mais ñaan bu ñu ko ñaanee moom suñu kilifa la. mën d'accord ci loolu parce que mën na yàq élection yi ci benn côté muy côté Touba. ok donc bu ñu ko ñaanee mën na ko nangu. ok loolu ci dara. ok temps yi dañ gis. benn sëriñ bi nag bu baax la nag. waaw ok macha allah dañ gis temps yi maanaam benn pression bu culminante bu dal la presse groupe Walfadjri mu doon loo xamante ne. Moi en ce qui me concerne je le déplore maanaam dans la manière la plus ferme quoi parce que je dois compatir à la douleur parce que nit moom nee nañ bu fekkee yaa boo ko moom bu ñu koy làpp boo ñëwee ki koy làpp boo ko mënee làpp ko ba pare nga door ne loolu jote te nguur kàddu nguur doole nguur kàttanu nguur xajul ci kenn waaw Walfadjri lu ñu mënti def mënees nañ ko waxtaanee xam ne ligne éditoriale dafa am maanaam orientation médiatique ak de presse dafa am est-ce que yow ban perception nga ci am mun nañu wax ne nee nañ Guy Marius Sagna moom la prison Rebeuss gën a miin ci réew mi comme dañuy wax ay 32 libertés provisoires mais Walfadjri tamit chaque 6 mois nga gis benn incident boo xamante ne dafa dal seen kaw loolu boo koy jàngatax yeneen médias yi nooy gisee taxawaay Walfadjri ak presse bi ak état bi nu ñuy doxalee chaque jour. waaw Walf de man ni ma gisee Walf dafa nekkoon télé boo xam ne. ak rajo bi yëpp royukaay. parce que bi fi Sidi Lamine di nekk. vraiment amoon na fi taxawaay boo xam ne. macha allah. ñëpp dañ doon wax naan luy dëgg rek Walfadjri moo koy génne. à l'époque moom lañ daan wax. mais xëy na tamit loo gis si buñ ko defaraatee rek mu baaxaat. à l'époque dañ doon naan gongo. léegi la ñuy wax léegi. waaw léegi kay mooy que ne xam nga rek dañu war a defaraat seen télé bi daal. comment dan lañ koy defaraat maanaam waxtaan wa. nañu war a waxee. xam nga jël ñoo xam ne dañ fay dugg di wax loo xam ne day yàq. xam nga loolu mën na indi yàq-yàq xam nga li ma la wax. comme gis nga ne kàddu yi fay jóg mais am fa ñoo xam ne comme lañ fa taxee woon. buñ ko indiwaatoon teg ko fa. Walf benn télé gënu ko. mais Sidi Lamine Niass il n'était pas journaliste si je peux bien dire ça. waaw mais tey bu fekkee moom ñaa ko jógeem fi dina tax groupe bi jàng est-ce que loolu jotul les journalistes foofu xoolaat seen taxawaay mais moom moomoon télé bi. te doom moom sa alal ba pare toog di ko xool. donc moo nekkoon ci gannaaw. ok mais est-ce que newul ne Walf ça dérange. est-ce que newul ne day déranger état aussi déranger wu ma xëy na mën na am ñu mu déranger. waa état bi laa wax. état bi ci boppam est-ce que gisoo parce que li ñuy wax rek maanaam dañuy gis pression bu forte
tey yeneen média ñu ngi fi kenn def leen yenn pression yi mais lii bu amee est-ce que newul ne fi état di bañ ñu laal foofu la Walfadjri di laal. ah peut-être. ma ne peut-être. ok léegi liberté d'expression. yow aussi ku nekk am nga sa liberté. wax. xam nga démocratie la ñu wax. ok bon ku nekk am nga droit wax li la neex. li nga bëgg a wax. mais xam nga Ablaye Wade dafa doon wax ne nit ñi lu leen mës a naqari rek. nañ jël seen morceau bu xonq. yor ko xam ne lii moo leen naqati. mais loolu amatul. mais est-ce que léegi xam nga Ablaye Wade mën na am yërmande mooy bu gisee lu xonq rek day mel ni nag maanaam c'est-à-dire da koy metti par la force wala. dina xam ne lii c'est une communication est-ce que léegi gis nga ne communication la waaw c'est une type de communication quoi est-ce que léegi gis nga ne la maturité de nos chefs de nos dirigeants d'État est-ce que ñoom yegg na ci nga woon leen man pour man nga baal ma sax ci kàddu yi. boo jëloon li gën a rouge maanaam sax que fulaar woon leen ko est-ce que loolu dina tax maanaam ñu comprendre communication bi. li tax ñuy taal di toj ay Auchan maanaam. peut-être di rey nit est-ce que nekkul ne ñoom dañoo xam ne ci lii la mën a xool pour defaat réew mi aussi. pour nguur gi. maanaam nguur gi faaleetul musuwaar nii pour Macky am jëlal nga mer musuwaar ak nii est-ce que gis nga ne Macky maanaam dundee na loolu instant ah Macky day xam naa Macky daal la ñu noonu daal. non dama bëgg nga wax tamit parce que télévision wax li nekk ci yow nga wax ko. xam naa li nekk ci ma dinaa ko wax mais tamit. ok xam nga yow gis nga ne Macky ni bu yokkoon ceeb bi Sénégal yëpp génn sol lu. c'est que xale yi bu ñu bàyyi woon taal boobu ngay wax. xëy na jëlaatoon morceau yu xonq yooyu taxaw. ñu seet ba xam lu Macky di wax. waaw ñu seet ba xam lu lan la Macky di wax mais xam nga di taal di yàq. aussi ok xale yi tamit xëy na dafa am lu leen naqari rek ñu koy kaas xëy na peut-être. ok waaw moo tax ñu leen def waaye nag taal bi moom mën nañu ko bàyyi rek. en tant que yaay. bu jur ay doom. naka nga gisee maanaam emprisonnement bi parce que ku sañoon doo jur doom ñu tëj ko malgré nag tension bi fi mu toll malgré diwa tooñ ak diwa tooñoon noo ko gisee. waaw xam nga ku sañoon ku ne. te jur doom. doo bëgg sa doom nekk fee. ndax nañ fa nekkee metti na man su ma sañoon. dañu am ci ñoom yërmande. ku ñu war a juger ñu juger la. nga xam la nga fa war a tëdd. ñaata temps la. nga tëdd ko fa mu jeex nga génn. mais il paraît am na ñoo xam ne sax ñu ngi fay tëdd te kenn jugé gu leen. xam nga loolu tamit dafa metti metti na daal metti na. ok booy jur rek dafay metti ci xol. ok waaw mu am solo. léegi ñu gis xale yi. nañ dawal yërmande daal. ok ok am na solo léegi Sénégal pays bi ñu ko doon wax ñu ne Afrique de l'Ouest moom la ñëpp di xaal essence yi parce que moom mooy pays Afrique de l'Ouest bi amagul coup d'état d'après les fi am est-ce que gisoo ne mën nañu dugal si guuta wala est-ce que tiitoo ci lendemain Sénégal. kay tiit nañ ci bu baax a baax. man damay toog man kese man ñun ban Sénégal la ñu nekk léegi. ban Sénégal la ñu nekk. parce que li ngay gis léegi daawuloo ko gis. muy loo xam ne daal boo tëddee sax doo nelaw. ok coup d'état moom xaju Sénégal. yàlla bu ñu ko fi am sax moom pays bu ndaw la. non xaju fi yàlla bu ñu ko fi am sax day yàq jikko yi sax après. non dafa yàq jikko yi. ok dafa koy yàq. waaw comme loolu nga gisee du lu baax. tey bi nga déggee Sonko ne on marche vers le palais. comme jóge Casamance di ñëw loolu expression boobu nga xam ne ñu bëri dañ ko naqarlu ti vous pensez que c'est légitime ou yow da nga gis ne waxu politique la rek. dama yaakaar ne waxu politique la rek. mais du loo xam ne sax. génne wu la bi nga ko dégg xëy na mën am sax Sonko neexu ko. mais politique moo mel noonu rek. xam nga ku nekk da ngay am sa stratégie boo xamante ne moom ngay teg. ay stratégie rek la. ok su ko teg rek. mais xam naa moom sax moom ci boppam loolu neexu ko sax. yàq bii neexu ko. loo gis ne Macky war na ko bàyyi définitivement bu fekkee ñun ñu ngi xaar jàmm ci moom lan la téete war ko bàyyi instant yi. troisième mandat. troisième mandat la. waaw troisième mandat daal la war a teg. emprisonnement bi. emprisonnement bi waa ñi nga xamante ne ña nga fa te. mais cité woo ko woon danga ma ne troisième mandat. waaw mais waaw léegi cité naa ko mais emprisonnement bi. ok ña fa nekk man wax naa la ko pourtant sànq nee naa la dañ ci war a dawal yërmande. ña fa nekk. ñu génne leen fa. ok parce que dafa metti. ok booy yaay dafay metti sa xol. ok neexul. ok justice nag moom. justice rek la.
xam nga ñun duñu ay juriste. seen liggéey rek la ñu def. comme ñoom da ku si nekk da nga prêté woon serment. ne du ma wax lu dul dëgg. bon yaakaar naa ne. kàddu gi ok na yëkkati ko. ma ne comme ñoom dañu prêté woon serment. ne duñu wax lu dul dëgg. ah yaakaar naa ne te ñoom dëgg rek lañ doon def. dëgg googu daal nañ ko continuer. ok def ko ci ni mu gënee. ok mais yaakaar nga ne Sénégal justice am yow sa pensée personnelle gis nga ne justice bi mu ngi. suñu justice man naw naa suñu justice bi moom. amoo ci moom xel ñaar. aw selon li fi jot a xel aw ma ci xel ñaar. ah bon parce que li tax aw ma ci xel ñaar. dama yaakaar ne li ñu prêté seen serment ne wax ñu duñu wax lu dul dëgg. rien que la vérité. loolu foog naa ne. dinañ ko doxal. ok xam nga loolu ci njub la bokk. dinañ ko doxal ok Sonko loo gis ne war na ko teg ci suuf bu fekkee jàmm moo ko soxalal pour Sénégal lu mu war a teg ci suuf boo amee loo xam ne gis nga ne lii moom li tax jàmm mënul te jóge ci Sonko ñëw ci Sénégalais yi lii na comme ni nga ko waxee ci mag. mu wax xale yi rek ñu bàyyi taal bi. Sonko bu leen waxee ñu bàyyi taal bi léegi ñu bàyyi ko. kon moo leen ko digal. non waxuma ne moo leen ko digal de. ah mais li nga digaloon ki kay. c'est-à-dire dañ ko bëgg xale yi dañ ko bëgg. bëgg gi ñu ko bëgg nag. ba tax mu jarale ñuy taal nii. foofu laay waxee ne bu leen waxoon tey ñu bàyyi. ok. am naa ci yaakaar. ah loolu nga xalaat quoi. am naa ci yaakaar. ok mu am solo bu baax. chers téléspectateurs comme ni ngeen ko gisee seen invité tey di Adja Aby Niass di responsable des femmes parti Rewmi ici à Ouakam mais aussi moom lañu dalal tey ngir waxtaan ak moom lépp lu jëm ci wàllum li nga xamante ne mooy actualité ci fii ak ci biti léegi ci wàllum actualité li waaw mun nga partager kii bi en attendant comme ni ñu koy waxee rek l'émission a sa juste valeur de vous mettre en part tout ce qui est information nationale parce que on est dans un pays où on est à la croisée des chemins comme le dit vraiment certains penseurs chemins yi nag y a des chemins divergents yoo xamante ne ku ne da ngay jël sa part de responsabilité sa part de responsabilité boo ko jëlee mu am fu mu la jëmee comme ni ko mag yi di waxee rek da ngay jël nii maanaam mu jëmee la ci yoon bu baax bi wala nga daal di jël fële mu jëmee la ci li nga xamante ne mooy yoon bu bon bi parce que ni wax naa ko sànq maanaam l'Afrique dans sa totalité ñëpp ont braqué leurs œillères pour xool lan mooy xew Sénégal parce que on est face à des lendemains sombres yoo xamante ne le Sénégal n'est pas définissable pour le moment mënuñu wax ne lendemain du Sénégal est d'ici ou est par là parce que li yëpp kan moo ko sooke muy les politiciens yi waxuma Jean waxuma Paul ñoom ñëpp a yem comme ni ma koy waxee boo waxee tey bu dee Sonko maanaam mënuñu jël dans sa totalité ñu ne Sonko dafa bon wala nii la mel déedéet mais xam nañ ne am na sikk ci politique sikk boo xamante ne sax maanaam boo ko doon duy si saaku dina fees ba des ba nga duyaat naka zaalika Macky tamit lu mu am ci ay sikk politiquement dafa bëri maanaam mot na ton kon ñoom ñaar ñëpp na leen intérêt réew mi jaral tey man su ma jiitoon réew boo xamante ne leer na ma ne xale bi dematul école ndax man wala xale bi liggéeyatul ndax man wala on a barricadé maanaam Dakar ndax man ma ñàkk sama daraja ngir Sénégal jëriñu moo ma gën a loolu ba tax na ku ne daal na nga jël sa part de responsabilité xam nga ne tu es face à l'histoire et l'histoire le tiendra vos gendres say sët say sëtaat li nga fi ji comme lu baax ñoom ils vont être témoins mais aussi say sëtaat tamit li nga fi jiw comme lu bon dinañ ci nekk témoin ba tax na daal li ma koy waxee rek mag yoo Sonko yoo ñoom ñëpp a yem waaw tey ku siy def te yàlla tax man mënatuma si gis parce que damay gis ni réew am na fu muy tolloo kenn rek bu décédé ku ne war na mën a togg fàtte lépp dama koy wax Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum amul lu mu dul woon maanaam jàmmaarloo ak Senghor mais du tee sax gan arabe da doon ñëw moom mu jëli ko te fekk moo Senghor duñ laale maanaam l'élégance républicaine dafa baax ci doomu aadama waaw parce que Sénégal dëkk bu ndaw la maanaam on a été une fierté démocratique d'ici et ailleurs mais on commence à perdre ça ba tax na maman ba tey dama lay rejoindre ba tey ñu jeexalee ci côté actualité bi nga xamante ne dañoo gis ne bi ay procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko bi amee ay consulats yu bëri au niveau de l'extérieur dañ koo saccagé ñi toj lii et consort yow loolu noonu est-ce que c'était la bonne manière de lutter contre l'injustice que semble maanaam que croyaient maanaam les gens à l'extérieur mais mooy li ma lay wax rek xam nga
dara am rek nga saccagé yàq. du lu gën. ok loo gis rek dañ koy waxtaanee. gis nga àdduna bi. lu fi am lu ne dañ koy waxtaanee. ok foo mës a gis mu am guerre yàgg waxtaan rek moo koy defar. bon lu xew nii yàq baaxul. ok di saccagé di yàq loo xam ne sa alal la. wala sa alalu morom. yekku. ok isa gisoo ne saccage yooyu gars yi di def extérieur bu doon dans notre propre pays sax ça ne serait pas du tout grave parce que tu peux gaspiller à ce que tu as quoi mais de gaspiller de ce que l'autre a aussi day am lu muy nduru est-ce que loolu politiquement mënul yàq l'image du président Macky Sall au niveau de l'extérieur. ah mën na ko yàq moom mais moom du ci dara. parce que xale yi ñoom ñiy yàq ñooy yàq. mais même bu dee atome de responsabilité est-ce que ama ko si. ah bu dee benn grain de responsabilité sax est-ce que ama ko ci. peut-être. parce que li fi xew maanaam gis nañ ko maanaam. affaire mënuma wax ne moom la mënuma wax ne du moom. mais forcément ay responsabilité mu ngi ci. waaw peut-être. ay responsabilité mu ngi ci même yéen seen parti bi sax maanaam nekkoo leen maanaam. face à ce problème mais mun nañu wax ne comme en tant que citoyen sax seen responsabilité moom si parce que dëkk lu tax un discours suffisait un discours yéen a wax ne Idrissa Seck c'est un homme élégant qui incarne le leadership discours am rek waroon na mën a apaiser ba yéen ay du am ci kii bi mais nit ñi li ñu sentir mooy que ne donte day wootewu opposant mais daa mel ni il est resté bouche bée dans cette affaire. xëy na dafa waxam moo jotagul rek dina wax xëy na. waaw yaakaar naa ko. ok la fee muy cuuc fii di dem fii. ndogoon fan lay cuuc. maa ngi ñëw muy cuuc ci président Macky Sall di dem naan ndogoo naa fii xëddee naa fii loolu est-ce que bu yàggee bugguma tudd moo bi du am fu ñu ko dëkkal aussi jox ko jiko ba xam dañu naan kii gëmul lan maanaam fii lay. dem mais xëy na lu tax mu dem foofu ba xëddee foofu ci kii. ci Ousmane Sonko. boo Ousmane mayu ko ci beñeem yi. waroon na ko cee may nag. beñee dugub bi dugub bi. ok loolu sax am na solo noo gisee comme dañu gis ne ñàkkul seen rencontre bi am na lu riche lu ñu waxtaanee loolu c'est ma propre conviction. mais loolu ñun xamuñu ko. waaw loolu laa lay wax mais après maanaam nit ñi waxtaanee wuñ ñoom li ñu waxtaanee peut-être xamuñu ko mais ñàkkul ne waxtaanee nañ loo xam ne ça peut maanaam occasionner le pays d'aller maanaam en avant si côté jàmm et consort mais dañoo gis gars yi fait divers bi lañ jël ay beñe dugub et consort loolu su bassement esprit sénégalais la am déet. c'est-à-dire liñ fa waxtaanee lépp mais gars yi beñe dugub bi lañu kii quoi. c'est que beñe dugub bi moom waxtaan la rek ak xumbal noonu rek. xam naa moo tax ñi jëlee ko noonu rek xam nga xale yi. def ko challenge noonu rek. malgré que y avait plus risque que ça quoi dans le discours. mais ñoom li ñu waxante ñoom. xam nga ñoom tooguñu benn yoon Idrissa Seck toogul benn yoon ne la lii laa waxante ak Sonko. Sonko neewul lii laa waxante ak Idrissa Seck. bon lan nga ciy xam. ok. mënuñu ci xam dara. ok. donc Idi du ci dara. xëy na dafa doon dem pour xëy na du defar wala dara mais ñun ba tey xamuñu lan la. ok est-ce que bu defaree mais xam naa ne demam moom lu baax rek lay doon. nga foog ko. waaw oui. waaw mais est-ce que demu Idrissa Seck tey intérêt la. juboo Macky Sall ak Sonko est-ce que intérêt Idi la moom kay li ko arrangé mooy Sonko nekk ci xat-xat yi ba non ni ma gisee rek xam nga ko politique la ñuy waxtaanee quoi xam nga ko maanaam danga may wax yow li nga si. mais xat-xat na kenn ñaanu ko yàlla nit. non waxuma la xam nga xat-xat dafa bëri ay ki nga xamante ne. xam nga waxuma la yéene na ko dee waxuma la ko. waaw yéene ko xat-xat pour politique am na ñoo xamante ne il faut seen mbir lompoñ pour yow nga mën a dem. man nag xam naa ne moom. yéene ko xat-xat moom. non man nag loolu laa gis. ah yow loolu nga gis. non question la quoi question la man dama bëgg nga wax ma. mais loolu amul damay bañ maanaam xam nga li ma bëgg maanaam nga wax ma yow gisoo ne parce que loolu. man gisuma loolu j'ai posé cette question à beaucoup de gens. ma ne leen est-ce que Idrissa Seck dem ne dafay dem waxtaani Idrissa Seck di waxtaani Sonko pour Macky ñu juboo est-ce que loolu intérêt la tamit. Idi daal la ko fa yóbbu moom moo ko xam. ñun nag ñun suñu sañoon moom. mu nekk le président de tous les Sénégalais 2024 mooy suñu souhait te moom lañ koy ñaanal. ok mais daal. pour mu xat am kenn am xat-xat pour mu jàll. loolu man du sama kii. du sa perception quoi. ok déedéet. mun na am solo léegi Sonko bu ñëwee ne lii lañ wax Idi ne lii amul ñoom ñaar kan moo si wàcc yoon. ah xaw ma ko ci wàcc yoon de. amoo si ku si wàcc yoon. xaw ma kenn ok nañ ñëw ci question tic au tac parce que
heure bi sax presque jot na question tic au tac dama lay laaj nga ne ma waaw wala déet amul argument. Thiendoye est-ce que il peut devenir encore quelque chose ici à Ouakam au niveau de la mairie est-ce que amati moom maanaam. yaakaar. yaakaar. non waxuma la yaakaar moom est-ce que amati nga moom gis na ne moom parce que gëm naa ne élection bu amaatoon léegi mu dem est-ce que gis nga ne Ouakam waaye tourné nañ ko le dos ou pas loolu sentir ko ci moom selon échéance électorale yi passé ah bon lan mooy point focal ou essentiel bi nga xam ne leer na la ne maanaam moom mooy soubassement réew mi wala man mooy valeur réew mi lenn rek boo ma ko doon wax. mooy valeur réew mi. valeur seen valeur waaw seen soubassement loo xamante ne mooy seen base boo xamante ne parce que parti bu ne day am empreinte. suñu empreinte de. xam naa ni ma ko explique ni ma posé question bi moo xaw a kii. mais daal valeur moom ñun suñu président mooy suñu valeur. mais seen valeur suñu parti mooy suñu valeur. ok waaw ok mu am solo est-ce que tey gis nga ne maanaam Idrissa Seck maanaam face à l'opposition est-ce que yaa ngi koy xoolee bëtu koo xamante ne gis nga ne daal il peut faire renaître à ce qui s'est passé en 2024. ok. ah bon gis naa ko waaw. ok yow lan nga exactement sa corps professoral. sama. corps professoral quoi maanaam ban exemple lan mooy sa profession ou pas. man sama profession. man nag je suis commerçante. ok waaw mos nga liggéey ci administration mairie. waaw mos naa nekk bibliothécaire. mos nga nekk conseil. conseillère. est-ce que tey sa taxawaay Ouakam permettre na la nga xam ne wala nga foog ne war nga mën a nekk maire ici nga dégg madame la maire. ah oui pourquoi pas. est-ce que politique baa ngi fi social baa ngi fi. yëpp a ngi fi reconnaissance baa ngi fi yëpp a ngi fi. ah bon ok lan moo loo xam ne gis nga ne moom la ñu war a réfectionner Ouakam en matière de bilan di monsieur le maire Aziz Gueye. waaw Ouakam li ñu fi war a kii bari na. parce que surtout jeunesse bi. ok war nañ leen toppatoo. ok sport bi war nañ ko toppatoo. muy jeunesse féminine bi. ak kii yëpp war nañ leen jàppale daal xale yi jeunesse bi. ok jeunesse war nañ leen jàppale. ok surtout football bi utal leen terrain te yaakaar naa ne. ok boo amoon koy xaar daal waaw avant dernière question boo amoon projet boo xamante ne dañ la ne tu vas mettre ça maanaam au nom de réew mi mais ne pour la génération et la jeunesse ouakamoise lan lay doon. sa projet boo xam ne waaw. teg sama benn projet ne pour waaw jeunesse ban projet boo xam ne gis nga c'est une projet. mooy jàppale leen xam nga xale yi football rek lañ bëgg. nga utal leen terrain. sport bi quoi sport bi. mais ñi dul football est-ce que dinañ ci gis seen bopp. éducation bi tam war nañ ko améliorer. éducation bi waaw. ok jàppale école yi bu baax. ok toppatoo leen. ok parce que le maire Thiendoye defoon na ci kéemtalaay kàttan. ay jéego. waaw ay jéego yu bare bari. ok surtout côté kii. defaloon na leen utaloon na leen ay machine ay ordinateur defoon na ko ci école yi. bibliothèque bi ñi nga xamante ne kii ci fa laa nekkoon ma nekkoon bibliothécaire. dafa defoon ci école yëpp ay bibliothèque. donc ñu defal ñu ay formation ñu ñëpp ñu nekkoon fa. ok defoon na ci ay jéego daal. ok yu bare bari. mu doon mbégte bu amul àpp di la gërëm di la sant ci sa teewaay lan mooy doon sa mujjanteelu kàddu bi nga xamante ne moom ngay tàggatoo. waaw sama mujjanteelu kàddu mooy que ne nañ ñaan jàmm ci réew mi. indi jàmm ci réew mi. jàmm ji nag. côté yëpp lañ ko séentoo. mais li nga xam ne moom la ñëpp bëgg. mooy 3e mandat bi. Macky Sall teg ko ci suuf. ma yaakaar ne bu ko tegee ci suuf jàmm dina am ci réew mi. ñu ñaan yàlla loolu am. jàmm mën a am ci réew mi. ok xale nekk ci liñ ñu utal leen tam ay liggéey. ok parce que xale itam dañoo sonn dañ leen war a utal ay liggéey nag. ok macha allah macha allah. macha allah may nuyu ñëpp nag. bàyyi ma kenn. nuyu sama leader Thiendoye sama coordinateur. di nuyu Adama Laye. nuyu Kodou Aïssata. di nuyu sama doom Amina. ak sama waa kër Pierre Mbeng Pierre nga xam ne moo kii nii yëpp. di nuyu Madické Fall. bàyyi ma kenn daal. Modou Mbaye bàyyi ma kenn soo limee da ngay juum. du nuyu sama waa département de Dakar suñu coordinatrice Aïssatou Sow. ak suñu présidente Adja Rama Ndiaye. ok di nuyu ñëpp.
Aïssatou Sow kañ nga ma koy indil. dinaa la ko indil. incha allah kon ma la koy indil nga xam ne. macha allah mbégte bu am macha allah macha allah mbégte bu amul àpp la woon ci seen émission les échos du moment di nuyu mbokku jullit yi mais aussi ñi nekk ci prison yi ñi nekk ci géej gi mais aussi ñi nekk ci tali bi ak ñi nga xamante ne dañoo diis ba tey di nuyu ki nga xamante ne comme ni mu koy waxee à tout moment moom moo ñu wan a leex téléspectateurs yi muy notre directeur vraiment di Amadou Wuri Ba Mbaye notre caméraman préféré. di leen di jox di daje ba ëllëg incha allah ci beneen numéro les échos du moment merci beaucoup. Merci.